table damier di jouer kenn ku ne say pion ngay dox di jëm a def say calcul ñu bañ a fàtte leen mooy Ousmane Sonko table damier bi mu téye boobaak léegi dafay mel ni yenn saa yi duñ ko wóolu waaye fi mu jaar ak ñun ci ay surprise war na mën a tax ñu wóolu ko ñu bëri dañuy wax naan ñi nga xam ne ñooy leader yi wala ñi nga xam ne ñoo am ay député Ousmane Sonko leen campagne loon Ousmane warul woon a def loolu parce que ñi ay workat lañ moom sax xam na ne ay workat lañ de mais da ngaa munta amandoor ñaari italiens yi wax butéel bu fees dell ak sàngara ak jabar juy mandi un exemple italiens yi ñoo koy wax lan moo nekkoon objectif Ousmane Sonko mooy retirer nangu député yi Macky Sall yi da ngeen a yaakaar ne Macky Sall su fekkoon assemblée nationale moo fay majorité dina sonn coono bii non konoon du ko sonn lépp lu mu bëgg a defee daf fay jaar rek tëral yeneen loi bi mu fi ñëwee léegi ci tërali loi la nekk loi bu ne boo ko xoolee mooy toroxal adversaire am ak favoriser ko moom loolu la fi nekkee woon tànk boobu lañ damm ci moom moo tax muy demee force fi ñu toll nii waa léegi nag su fekkee ne loolu amoon na li ñu taxoon a jóg nekkutoon xam ne Khalifa Sall day jàmb wala Déthié Fall wala Malick Gakou wala yudul jeex loolu du xam-xam parce que politiciens yi fi nekkoon yëpp ku dul Ousmane Sonko jàmbukan nga ñoom ñëpp dañ daan jàmb woon te loolu du xam-xam léegi nag pour mu ànd ak ñoom pour daaneel président Macky Sall la woon ba nga xam ne dootu am majorité ci assemblée nationale def na looloo ñu taxoon a jóg kon loolu nañ ko bàyyi mu passé weesu na Macky Sall dem na ñi mu àndagoon ak yëpp mu sànni leen Moustapha Cissé Lo Moustapha Diakhaté leader politique yu bëree bëri ñi mu àndagoon ak amatu leen dem ut ñu bees dem na ba xam ne ñu bees ñi mënuñ ko jox réew mi mais léegi lan lay def mooy mu ngi yendaat beneen jeu ban jeu lay indi mooy fexe ba gëmloo nit ñi ne opposants yi am nañ ci ànd ak man mooy piège yi muy tëral nii mais loolu du objectif bi bàyyi leen ko mu def ab jeu te ñu seetaan ko Ousmane Sonko te suivre ko ñun li Ousmane Sonko dooleem mooy ñu topp ko ak lum ñu mën a woo ñun suñ doole mooy ñu topp ko ak lum ñu mën a woo c'est tout kon nañ continuer ci baa boobu Khalifa Sall dem na fa yoo dikk fa dina wuy ji dina dem Macky Sall dafa leen wax lu leer nañ ku ci sa yaay toggut ñëwal ma jox la yaxi jën yi mais bu fekkee Khalifa Sall ndeyam toggut na dem nekk ku sa yaay togg ku gedd sa yaay aaye ñi gedd ñëpp seen yaay togg na ku ci sa ndey togg na yaay wuyu ji Macky Sall dem leen bu añee ba pare jox la yax yi Khalifa Sall xam na ci dara bi Macky Sall fekkee ko ci gouvernement beeg léegi muy maire Dakar amul musiba bu mu ko defut ñaata musiba la ko dugal nangu maire bi nangu député tëj ko ci kaso toroxal ko yaayam dee mu ñëw di ko segnoor tey mu ne ko comme sa yaay togg dee na ñëwal boo ñëwee léegi ma jox la yaxi jën yi ku ci sa ndey togg daal doo fa dem Macky Sall lu leer la leen wax ku gedd sa yaay aye léegi la ñuy xam ñi seen yaay aye ak ñi seen yaay ayewul surtout saaga waat na leen ndey ku ci gi ñëwul mooy sa yaay ay ku ci ñëwul sa yaay aye kon ku ci ñëw sa yaay toggul c'est ça le problème ay wala wax yoolaf yu leer nañ ñi la leen wax léegi nag lan mooy problème bi ñun duñ fi nekk di débattre ci Barthélémy Dias day dem ak circonstance yi leen boole foofu Macky Sall moo ciy profité yàgg nañoo bëgg a tase ak moom bu ko arrangé wul du ko nangu léegi photo yeeg lambar jeeg yi muy def nii yéen c'est des fuural lan mooy c'est des fuural mooy suba la ñuy xam ndax fuural la woon wala du doon fuural su Barthélémy Dias demee ci moom du mu tuddati Khalifa Sall dem ci moom kon ñu xam ne photo yi tey yi du doon fuural ci ñoom mais Macky Sall moom pour l'instant photo yi mën ko commencé arrangé nan la ko arrangé mooy ñi ànd ak moom yëpp commencé leen a gëmloo ne Sénégal du ñëpp ma contre ak li ma fi def li muy bon ak li ma fi war a def li ma ko ñàkk a def yëpp am na ñoo xam ne xool leen su ma leen la trop ñu dem su ma leen ñu daal di ñëw lekkatu kese naxu lu bay nañ xaar Khalifa Sall lan la fay jëlee Khalifa Sall lu mu ñàkk ci Sénégal Macky Sall la ko xañ Macky Sall Khalifa Sall lu ma sam ci nag kenn la ko jox ku dul Macky Sall su dee moom xelam jox na ko ne dem fekk ji Macky Sall mooy ànd ak moom na dem loolu ñi ci demoon gis nañ fan lañ mujj Mimi Touré demoon na ci Macky Sall kii nu mu tuddati fan la mujjee ak moom Idrissa Seck demoon na ci Macky Sall du nit koo xam ne dañ koy jàngal Sénégalais ñëpp ko mokkal léegi xanaa ko am fulla ak ko amul fulla ko am jom ak ko amul jom ku fàttaliku démb ak ku ko fàttaliku c'est tout Sonko waxoon na leen Macky Sall duut ku ñuy négocier na Khalifa Sall dem négocier rek wala Barthélémy Dias loolu jarul analyse parce que am na lu ñuy def dañuy gaawtu lii du débat Macky Sall mooy wër benn photo am na ko photo la doon wër si ñoom am na ko mën naa mu ngi wër leneen nañ ko seetaan fan la ñuy mujj ak moom en tout cas li mu leen wax daal ci gàttal mooy loolu koo xam ne amoo ndey sa ndey toggut ñëwal man bu sa ndey togg na bu ma lekkee bari jox la yax yi c'est tout asalaamaaleykum